asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan comme ni nga koy waxee rek di jokkoo ak yéen di jàkkaarloo ak yéen di séddoo ak yéen itam xam-xam bu tuuti bi nga xam ne yàlla séddee ñu ko di sant di gërëm bu baax di leen wax ne kontaan nañ lool contentement moom mënta passé ngay joxe ay mbir. ay doomi aadama wax dëgg neex yàlla di ko def di la woo di la remercier bu baax di la jërëjëfal ndax def neen ko gis ci ay résultat loolu nag dañuy fàttali rek ne yàlla la ndax jaam moom bu defee mu sotti rek yàlla la neex te ñun itam juguñ rek ñëw fii nii di def lii xëy na lu ñu koy defloo mbiru yàlla suñ borom la defe ni nag dafa utee mën ngaa defee ndax lii nga bëgg kee defee ndax lii la bëgg waaye man sama def si lii nii bëgg naa si nag seen ngërëmte bëgg naa si itam ngërëmu yàlla suñu borom ndax dañ ñaan man laa yaskuru naas laa yaskurullah bu gërëmu nit doo gërëm yàlla dégg nga te yàlla mooy jaarale nit ñi maanaam seen ay loxo ñuy jotante du moom mooy wàcc di joxe ay mbiram kon lépp loo xam ne doomi aadama rek xam na ko wala mu am ko da ko war a séddoo ak ay mbokk doomi aadamam man loolu moo tax may gën a góorgóorlu sama kéem kàttan su ma sañoon sax tey jii nii kenn du ma woo di ma sant dara waaw ndax tey nit ñi def ko fii sax moo la gën a noppal sax ñu woo la waaw nga ñu def ko nga ñu gis résultat woo la sant gërëm sax loolu moo gën a neex waaw ngeen xam ne man loolu rek laa ci bëgg te wax dëgg neex yàlla macha allah daal nit ñaa ngi woo ñu ngi sant lu ñu gërëm si yii nii mooy ñi nga xam ne ñoo ngi am seen ay soxna am nu meloon fu nekk nii macha allah am ñoo xam ne ñu ngi amoon seen ay jabar déggal sax am ñoo xam ne ñu ngi doon am seen jëkkër am nuñ meloon tey jii macha allah. maa ngi jégal bu baax si appel boobu waaw mi ngi nii nag nii rek ngeen koy defee yomb na lool naa ñëw expliquer leen secret bi ngeen di gis ndaxte dama ne loolu danaa toog lu mat juróom-ñaari fan semaine di leen jox ay secret yu jëm si wàllu jubale. dégg nga bëgg nit ki nga gis ne seen diggante nu mel neexu la nga bëgg see jug def si loo xam ne si ni dana tax seen diggante dana mën a neex dégg nga ak ñeneen daal loolu wax dëgg neex yàlla moom lu si waaye def rek jar na ko waaw man ñi bon ñi moom taxul may wax chaque jour dama koy wax man ñi baax ñi ñoo ma tax may wax ku ko jël def si naka sudu noonu baalu ma la ko ku ko jël def si naka sudu noonu itam yàlla bu ko yàlla nangu waaw mbir mi moom loolu la rek waaw mi ngi nii daal tey moom mooy juróom-ñaareelu fan bi nag incha allah danañ ko continuer na sax danañ ko continuer waaye dañuy def chaque ñetti fan ñu indi leen lu jëm seen wàllu wér-gu-yaram seen wàllu kaaraange seen wàllu ubbeekaay seen mbiri àddina daal suñ paree tamit ñu ñëwaat si yii nii rek waaw si couple yeeg jubóo yeeg bëggante yeeg yu demee noonu incha allah waaw tey nag secret bi mu leen indil mi ngi nii mu nekk secret bu doy waar bu baax a baax waaw bu jafe sax boo xam ne macha allah tumaranke na lool sax waaw waaye incha allah dinañ si ñëw leeralal léppam leer nañ bi soobee yàlla waaw moo xam nga am sa jëkkër sa jabar sa rakk sa mag sa patron waaye nag am lii nag moom ñaari façon la am na si yoo xam ne si lekk nga koy def am yoo xam ne itam lekk wala naan wala daal am na si boo xam ne dañ koy sangoo bi sax du nekk problème bu fekkee ne tey sa kii nga ko bëgg def sa coro wala nga bëgg ko def koo xam ne si ne da nga ko bëgg te yàlla tax rek te parce que yéen say jaamu yàlla wala nga bëgg koo def koo xam ne si ne maanaam sa jëkkër wala sa jabar yu demee noonu waaw xam naa lekk bi moom ak naan bi dana xaw a doy waar foog nga am si nit ki accès doo ko mën a def waaw waaye ngeen débrouillé wu rek ngeen xool ba xam incha allah jigéen ñi moom. côté boobu ñoo si gën a kii góor ñi ñoom lépp loo xamante ni jox nga leen ko rek dañ ko def waaw macha allah def leen ko si lu neex yàlla rek moo gën bu leen jubóog nit ki wala nit ki ñëwaat toppaat seen ginnaaw ba pare ngeen koy def arme di ko xeexee ak moom loolu baaxut loolu bàkkaar leen ni andil rek waaw lii daal ku fas yéenewul daal pour def ko si lu baax rek bàyyil waaw bu dul loo rek di nga ko rëccu waaw ngeen wéy di partage vidéo yi ndax maa ngi koy gis comme li ma leen koy faral di waxee rek. dafa neex tey ngay jàngale dégg nga di joxe ay mbir yoo xam ne tey nit ñi ñu ngi lay topp chaque jour rek nit ñaa ngi lay topp di la déglu
dégg nga nit ñi ñu ngi gën a intéressé wu si li ngay def loolu day motiver doomu aadama bi day tax ñun lépp luñ xam rek dañu ñëw indi ko taj ko fii te macha allah buñ commencé ba léegi gis ne doomu aadama yaa ngi ñuy topp chaque jour ni ñaa ngi ñuy topp kon nag day wane ne lu ñuy def mu ngi intéressé doomu aadama yi yéen itam boo leen jotee si li nga xam ne ñu ngi koy def ngeen gën ko wasaare gën ko partagé ñëpp mën see jot ñëpp mën see jëriñu yow bul jëriñu rek jël téye kon nag partagé ko su ko defee ñeneen ñi nga xamante ni tey ñoom jotaguñ si ñu mën see jot mën see jëriñu ñoom tam yow tam nga am si yool bi incha allah waaw kon nag secret bi mi ngi noonu bu ngeen gisee si kaw maa ngi bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim ma teg si fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين nga teg si allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim amin nga teg si loolu ngay gis muy ka annahunna yaquutu wa marjaan ka annahunna yaquutu wa marjaan nga bind ko fekk yoon ak benn soo paree si loolu noonu nga bind wa nazaana maa fi sudurihim min xillin wa nazaana maa fi sudurihim min xillin wa nazaana maa fi sudurihim min xillin nga bind ko ñetti yoon soo paree nga gis xaaye boobu noonu muy hal ata ala insaan xiinin min dahri lam yakun shay'an bam jeex ba fa jaalnaahu samian bashiran bi maa ngi ko bind juróom-ñaari yoon dafa am lu mu bindoon si biir moo tax ma effacé ko ndax lii liggéeyu jàmbur la waaw moo tax ma effacé ko noonu si biir waaye bashiran bi yéen ko war a bind juróom-ñaari yoon ngeen yaatal saatu bashiran bi man da nga koy yaatal xam nga juróom-ñaari bashiran la kon day nekk juróom-ñaari saat su ko defee saat yi ngay yaatal yow mi nga xam ne yaay sàkku na sa tur nekk si kaw ak sa turu yaay ki ngay sàkku wala ki nga bëgg a nekkal moom si jàmm si mbëggeel dégg nga si li nga bëgg daal sa diggante ak moom nga def turam si suuf def turu yaayam si suuf ba nga xamante ni juróom-ñaari saat yëpp bind nga ko si nga tëj ko soo paree da nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasiran fa yakun bi iznillah taala amin dégg nga su ko defee incha allahu rabbi soo paree lii da nga koy bind juróom-ñaari yoon ñett yi da nga koy def maanaam bët bu set ba man ñetti fan da ngay jël kii bi nga def ko si ndox mu yem rek ba nga xam ne am nga saafara bi nga def ko si lu muy lekk wala si lu muy naan yéen ñaa ñëpp mën ngeen see lekk waaw yéen ñaa ñëpp mën nga see lekk wala si lu muy naan nag bu leen jël ndox nii rek ndox mi nga xam ne ndox mu weex mi lu ñuy naan nga dem sotti ko si am na ku ma ko fi waxoon am benn secret bu ma fi joxoon comme yu demee nii moom mu dem def noonu kooku du ko naan kuy naan ndox gis si ndox mi ñuul kee du ko naan am na yoo xam ne xel moo koy mottali am na yoo xam ne bu la ko nit waxut sax yaa koy xamal sa bopp dégg nga da ngay jël mbir mi nga def ko foo xamante ne leer na ne lii nii ki koy lekk wala ki koy naan xelam du dem si li ko am na lu ñu ci def ndaxte yow jubluwoo si dara lu bon lu dul rek jubóog sa borom kër wala jubóog sa jabar wala nga am mbëggeel si moom wala nga def ko sa coro wala sa yaa xam daal waaye lépp lu la si jublu daal lu baax lay doon loolu moo am solo waaw kon nag ngeen bàyyi ko xel ngeen defee ko noonu su ko defee ñett yi da nga koy kii ñetti fan yoo xam ne da koy lekk yeneen ñeent yi da nga koy def ñeenti fan yoo xam ne si maanaam yow da nga koy sangoo da ngay baxal ndox mi comme bi mu fi joxoon démb da ngay baxal ndox mi ba mu bax ak kayit gi ba mu bax noonu soo paree nga bàyyi ko ba mu sedd parce que yaram ñeme ko nga jël sangoo ko boo koy sangoo nag da lay ñaan sa soxla chaque jour ma lañ koy wax càngat ak bu mu mënti doon buy ubbee bu lay aar buy indi affaire mbëggeel buy indi affaire juboo bu si nekk rek téemal saafara si nga ñaan si li nga bëgg yëpp ñaan la rek ñaan moom fépp la valable soo paree nga jël nga sangu ak yéene dégg ngeen incha allah noonu la rek ba man ñeenti fan bee ñeenti fan la fee ñett da ngay def affaire lekk bi ba mu jeex na nga doog a jublu si sangu bi fee ñetti fan ngay sangoo nga koy def si lekk bi boo defee tey defaat suba defaat ginnaaw suba si ñetti feuilles yi ñeenti feuilles yee boo sangoo tey sangu suba sangu ginnaaw suba sangu ginnaawaat suba ba mu jeex donc loolu kese la mu jeex tàkk bu ko defee incha allah rabbi di nga am li nga bëgg si nit ki
maa ngi ñëw pour répéter waateel leen ko pour mu gën a leer. allahu kun bisimilah rahmaani rahiim ngeen bind ba mu jeex ngeen bind fatiha ba mu jeex dégg nga soo leen paree ngeen teg si allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim amin nga teg si ka annahunna yaqutu wa marjaan ñaati yoon nga koy def na nga ko def fukki yoon ak benn. wa nazaxnaa maa fi suduuri min xillin nga def ko ñetti yoon dégg nga alxaata ala insaan ba fa ja'alnaahu samii'an basiran bi nga bamtu ko ba muy juróom-ñaari yoon. aaya benn yoon nga koy bind mais bu àggee ba ci basiran bi da nga koy bamtu juróom-ñaari yoon. saat yii ngeen di gis da ngeen ubbi saat yi man dama ko ubbi dafa am lu mu bind ci biir waaye dama ko effacé ndax liggéeyu jàmbur la comme ni mu leen ko expliqué léegi. nga bind sa tur ci kaw ak sa turu yaay bind turam ci suuf ak turu yaayam boo xamul turu yaayam garaawul waaye boo ko xamee moo doon gën ndaxte boo gisee ñoo na ngay def seen turu yaay tey boo gisee koo xam ne dafa tudd Aysatu Jóob moom noonu bëri na fi dégg nga Aysatu Jóob yu bëri am na si àddina bi kon nag noo leen différencier mooy seen yaay Aysatu Jóob bintu nangam wala nga def Amadou Ba dégg nga ibnu nangam ndaxte Amadou Ba yi bëri na waaye yaayam mooy complété affaire bi mu gën a jàpp dégg ngeen bàyyi ko xel kon mi ngi noonu. waaw tey nag lii leen andiloon incha allah ñu ngi fas yéene yem fii di leen jox di daje bu suba ak jàmm incha allahu taala si ay yeneen sëkk rek comme ni ma leen ko waxee rek bu soobee yàlla ñu moom yéen lañ fi nekkal. kon nag ku ci am sa question booy posé ñu ngi gis question yi nag ñu ngi gis seen message si whatsapp bi yenn saa yi ngeen ne am na ñoo xam ne dañ ñaan sëñ bi indil ñu si secret nangam ñeneen indil ñu secret nangam ñeneen indil ñu secret nangam kon ñun ñu ngi woy si seen bëgg-bëgg incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.